xool nañ ni bis bi rëyee ak fi mu toll ci lislaam bi fi mu toll ci doomi jullit yi fi mu toll ci taalibe Baay yi yéen laa gis ngeen di seul télé boo xam ne yéen a ñëw fii tàllal micro mbooloo mi def ko directe laaj nit ñi lu njëkk seen biir xol ndax am na loo xam ne boo ko gàddee sa biir xol bi mën na laa gaañ waaye li sa biir xol boo ko génnee rek dafay oyof mbégte bi ñu am mënuñ koo wax dañ koy xayma waaye mënuñ koo wax ndax lii nga xamante ni yàlla defal na ko Cheikh Mouhamadoul Mahi Ibrahima Niass yàgg koo defal ay maamam defal ko ay baayam ci Mawlana Cheikh Ibrahima Niass tey ji yàlla defal na ko mooy fekk aw xeet woo xam ne jiyoo nañ ci ay kàddu ba ay ngàndaay jóg mu fexe bañ tëral seen ngàndaay loolu sant yàlla la duut ku mu neex man ko def ko duut ne ku jóg dem def wala nga wax ñu déggal la wala ñu def la nga xam ne ni moom moo doon sàkku kon ñu ngi am mbégte bu baax di wax ne lii ndamal islaam la ndamal jullit yi la ndamal taalibe Baay la képp koo xamante ni yaa ngi wax ashhadu an laa ilaaha illallaah wa Muhammadu rasulullaahi xamal ne ndam li yaa ko moom kon ñu ngi gërëm képp koo xamante ni teew nga fi teeru lañu Cheikh Mouhamadoul Mahi Ibrahima Niass ndax tey ki tey amuñ bés bu gën a foor bés bii bés yu lislaam la ndam la boo xamante ni kenn mënu ko wasfu wax dëgg yàlla sant nañ yàlla bu baax a baax a baax a baax. sant yow ana waa Kaffrine. ñëpp a ngi fa. ñëpp a ngi fa alhamdulilah dañoo am mbégte bu baax ba mënuñoo wax. waaw loolu tax ñu bàyyi ko Kaffrine ba fii ñëw pour teeru sëriñ bi gis ko jàkkaarloog moom ñaan aajo yàlla faj aajo yi am nañ mbégte bu baax a baax a baax a baax a baax gannaaw bu sëriñ bi waxee am leen lu ñu war a wax lu dul gërëm nañ sant nañ bu baax gërëm télé bi asalaamaaleykum wa rahmatullah